bisimila ci ëttu yëglekaay yéen kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye boo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yi génn kaay te la nag vendredi 22 septembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fes mooy weer yi nga xam ne daal mooy weeru gàmm gi daal incha allah rek bu ñu ci yàlla yóbbu jàmm ci le 27 bii ci jëm ci la koy amal en tout cas moom buñ ci jógee tombeeg le 28 jàpp le 29 dana am ñoo xam ne daal danaan ci tàmbalee war ndax fëgg nañ seen i teg fëgg nañ seen i mbàjji war a waajal ci li nga xam ne moom moo di ngénnite waaye daal leneen li ci xam ne moom moo ci xaw a doy waar zone ñàgg ba daal ma nga taw ba tooy xib ci yenn mool yi nga xam ne war nañoo amal seen i ngénnite ndax ñoom duñ ko mujj amal seen biir kër yooyu ba ca kanam ba ndox mi xaw a fen bi ñu door a mën a commencé génn ndànk-ndànk ndax ku ne xam ne ne fasu ngénnite day am doole te fasu ngénnite am na ci yoo xam dañoo bëri yëngu bàgg ci lool boo leen génnee ak taw bu tooy bi mën nañoo def ay inconvénients yoo xam ne du neex yow mi nga xam ne yaa yor borom fas wi ki nga xam ne moom moo di tàggat fas yi te génnee ci nawet daal dafa xaw a metti xaw a doy waar lool ndax taw moom bu ñëw du tàggoo ndax ñenn ñi duñu xaw a xaaraat tuuti ñu door a commencé génne en tout cas li wér te wóor moom génne moom jot na sëkk waaye génne ba pare taxamoo kan nga yëfi di doit loolu it dana nekk loo xam ne blocage lay doon ci ñenn ñi en tout cas li wér te wóor moom course moom bu fekkente ne bii ne moom décembre janvier la war a ubbi yaakaaruñ ne sax dana ci mën a ubbi janvier février xëy na kon lay doon ba mars loolu lépp lu mën a nekk la waaye lu wér te wóor daal moom ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk CNG bu course hippique ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di propriétaire ci bokkuñu ci CNG bi ñoom ñëpp daal war nañoo mën a defal seen waxtaan yoo xam ne war a toog wut benn conviction boo xam ne xam course bi kañ lay ubbi bu ko defee ñu war a mën a génnee fas yi war a commencé seeni entraînement fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar.